بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله فرضوا علينا الصلاة من فوق سبع سماوات تعظيما لحرمتها وتأكيدا على أهميتها، والصلاة والسلام على رسولنا محمد علمنا الصلاة وصفتها وفصل لنا أحكامها وشروطها ثم قال: وصلوا كما رأيتموني أصلي. اللهم صل عليه وعلى أصحابه وآله ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، المنبر موضع للوعظ والتذكير ومنارة للدعوة والتوجيه ومكان للتوعية والتنبيه، لكنه كذلك مدرسة للتأديب والتفقيه. وقد علم عمر بن الخطاب رضي الله عنه، علم الناس التشهد من على المنبر. من هنا كان حريا بنا أن نتعاهد أمر ديننا وأمر صلاتنا من على منابرنا وفي مجالسنا ودروسنا. لذلك سوف نتطرق لجملة من الأحكام المتعلقة بالصلاة وبعض ما يرتبط بها. عباد الله، إن من أحكام الطهارة أن المرأة إذا كان به جرح وكان ذلك الجرح في عضو من أعضاء وضوئه أو غسله، فإذا جاء يريد أن يؤدي ذلك الفرض من الوضوء أو الغسل فإنه لا ينتقل إلى التيمم ما دام قادرا على غسل ذلك الجرح أو موضعه أو المسح عليه ولو كان به رباط. ومن ذلك أن المرأة إذا دخل المسجد يوم الجمعة والمؤذن يؤذن بين يدي الإمام، فإن هذا الداخل لا ينتظر الفراغ من الأذان، ولكنه يبادر بركعتي التحية، ثم بعد ذلك يتفرغ للاستماع إلى الخطيب. ذلك أن الاستماع للخطبة واجب، أما متابعة المؤذن فسنة، والقاعدة أنه لا يشتغل بالنفل على وجه يفوت به الفرض، إلى غير ذلك من الأحكام. بقي جناو بن سنت يا الله تبارك وتعالى دل جلتي أنت محمد صلى الله عليه وسلم ñaanal ko jamm ak muccu mom ak njabotam ak sahabam ak kep ku top sen yoon. Ma delu di len denkale suma bop ragal yalla. Bokk l'islam yi
yalla dafa faratal julli sunu kaw mu daldi yobbu yenenti sallallahu alayhi wa sallam basi asaman jurom ñaarel ba mu daldi faratal julli si kawam fofu mom ak xetam lolu ngir woneni julli martabam ak plasam ak degreem lu reey la yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ñu jangal julli faram faati ay atem ak ay shartam ci sunnam sahaba ridwanullahi alayhim dan nafar julli yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam diko fatali wante suñu xamé nak ni minbar té muy fi di imam di taxaw di def khutba nek na borobo waré nek na itam borobo fatali waye dafa nek borobo jangale ak yare motax jekna te jaduna lek lay ñuy fatali wante lu jëm ci sunu mbirum diine rawatina nak mbirum julli ci sunu minbar ak sunu khutba Umar ibn Khattab radiyallahu anhu taxawona ci kaw minbaru yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dal di jangal sahaba yi naka lañuy tayya mu fateli len tayya bobu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jangalon len te muy at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تحيا ñun ñep xam nañ ko te sahaba yi itam daan nañ ko jëfé depuis bi ko yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam jangale waye Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi muy nek khalifa dal di len ko jangalat dal di len ko fatali wat ci minbar ba kon minbar nekana beurep bo xamne dañ fay jangale niki nono dañ fay fatale lu jëm ci mbirum diina rawatina nak mbirum farata yi ak julli bokuna ci li fatali ñun itam ci lu jëm ci lolu ci sunu xumba tay bi len lu jëm ci julli ak ay atté yu lambo ak julli bokna ci lolu ñu xamne nit ki bu fekke da fay japp wala da fay sangu set te lolu nek na shart si sel julli nit ki ndax te ku labut yalla du nangu jullem jullem du sel kon nit ki bu fekkon da fa am gañu gañu si loxom par exemple mu ñew di bëgg japp duñ ko may mu tim fekk amna katan rahas fofu mu gañu bu fekke gañu gañu mi mom mën na japp raxasale ko kon da koy raxasale bu fekke nak mu ko raxas waye mën na masax ci kawam ray ci kawam da fay raxas limu mëna raxas li ci dess bu ñewé ba ek fofu mu daldi toyal loxom ray fofu mu gañu bu fekke dañ ko tak wala ñu def ko bandage non lay defé itam da fay raxas limu mëna raxas même bu fekkon bandage wi ci kanamam la nek da fay raxas limu meuna raxasil ci kanamam bu egge ci bandage wi mu dal di ray ci kaw bandage bobo non la nit ki di defé waye tekewul ni bu amé gañu gañu ci kanamam wala ci loxom da fay ñew rek dal di tim baye japp dedet bu defé lolu julleen du muy julle tim bobo selnut ndaxte nak al maysuru la yasqutu bil ma'sur bi nga xamné nit ki mën naka def duñ ko bayyi ndax lo xamne munu ko def kon bu fekke mom mën na raxas li ci dess ci ay cëram da fay raxas yoyep bu egge fu mën ta raxas bu dal di ray fofu dal di jall waye nak bu fekke place bobu mu gaño munu ko laal munu ko ray kon bu boba lay toxu dem ci tim tim nak comme niñ ko xamé nit ki da fay tek ay loxom ci souf ci wala ci xeer mu dal di ray kanamam mu daldi delo massa ñaari loxo non lay timé tim lu yomb la waye nak bala nit ki di tim faw fek mën ta japp
waye bu fekke mën na japp da fay japp lim mëna raxas mu raxas ko lim mënut raxas mu dal di massa ci kawam bokku ci atay itam li ñi gis legle ci julli aljuma imam da fay nek ci kaw minbar bi fekk bilal mu ngi nodd lata imam di tambale khutba bu fekke dafa am ku dugg ci bir jakk ji ci moment bobu ci waxtu bobu fekk bilal di nodd koku du taxaw di deglu wala di top bilal si notam jojo ndax te nak lolu sunna la bu fekke top na lolu imam su commencé khutba mom da fay dal di tambali di julli ñaar rakam yoyu moy koku dugul kon mom da fay bayyi lu war ci kawam te muy deglu imam ak khutba dal di top leneen lo xamne waru won ci kawam te muy top bilal si notam te niñ koy waxe ken warta top lo xamne du farata ci kawam ba daldi sank wala ni négliger lo xamne farata la ci kawam kon até bobu itam war nañ ko fatelikou bu baax ndax té amna ño xamne suñu duggé juma fekk imam tok bilal di nodd dañuy taxaw xaar ba bilal faré nodd ñu daldi tambalé sen ñaari daka té lolo andut ak lu gën wala lim warona def bokk na ci até yi itam nit ki bu fekke mën ta taxaw ci bir julli bi ba mu jeex waye mën na taxaw tuti bu ñewé du tok depuis le début du tok dès le début waye su ñewé da fay taxaw kambar takbiratul ihram moy kambar bu muy duggé ci julli bi ba paré taxaw lu mëna taxaw ginnaw lool nak mu daldi tok waye du ñew kessé tok daldi kambar fi mu tok nan Allahu akbar commencé di julli dedet ndaxte taxaw ponk la bu fekke mom mën na taxaw da fay taxaw limu mën ci kambar babu te muy takbiratul ihram bu ci paré nak mu daldi tok di dess ci julli bi ndaxte taxaw bi da fay jafé ci mom yalla neena fattaqullaha mastata'tum na ngeen ragal yalla ni ngeen ko mené kon koku bu fekke amna katanu taxaw da fay taxaw kambar takbiratul ihram ginnaw lolu nak bu ko nexé mu daldi tok eggale julle lolu itam duñu wara bayyi xel la ndax te am na ñoo xamne bu fekke dañoo am jafé jafé seeni tank dañuy andale chaise wala suñu duggé jakk ji dañuy tok suñuy kambar wala suñuy julli ñom fofu ñu tok fofu ñuy kambaré duggu ci seen julli te lolu du sel dañuy bayyi benn ponk bu am solo te muy ponk taxaw comme que mom mën na taxaw ba def ponk bobu te muy takbiratul ihram da fay taxaw ba kambar dogo tok lolu luñu wara fatelikou la itam bokku na ci atam julli ñu xamne bokku na ci sunu yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki bu kabare takbiratul ihram mu daldi jang liñuy wax du'a ul istiftah yenenbi sallallahu alayhi wa sallam amna lim fa jangale biko abu hurayra radhiyallahu anhu di laaj ara'aita sukutaka bayna at-takbir wal qira'ati ma taqulu muneko aqulu allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaaya ba fim jeexé abu hurayra radiyallahu an dafa lajol yenenbi sallallahu alayhi wa sallam wa yow bo kabare takbiratul ihram ni allahu akbar bala nga jang dañuy setlu ni yow da ngay nopi fofu tuti lan ngay wax ci sa nopi bobu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam neko damay ne allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد لولو نيك نيان نيت كي دا فاي نيان يالا مو سورل كو اك باكارام نيكي نونو نكو يالا رخص اي باكارام نكو يالا ستل سي اي باكارام لولو موي يرنتي صلى الله عليه وسلم دام نيان فوفو امنا نك يينن سيغا اك يينن فاصون يرنتي صلى الله عليه وسلم خام لين سي بروم بوبو ici melni nga ne so kambare ba pare Allahu akbar subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka lolu sunna la ci sunna yonnati sallallahu alayhi wa sallam waye dañuy gis ni ñu bari suñu julli suñ ne Allahu akbar dañuy daldi tambale jang fatiha ci sase te bokk na ci sunna yi nga jang lolu ba pare lata nga commencer jang fatiha bi te muy bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ba fim jeexé bokkuna ci até yi itam ñu xamné bokkuna ci sunu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam nit ki bu taxawé ci julleer mu daldi tekle ñaari loxom loxo ndey yor bi tege ci kaw loxo chamon bi loolu la sunu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam xamlé loolu la jangalé won
amna ben hadith wa ibn hujr radiyallahu anhu di netali neena ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha kana qa'iman fi salatihi qabada bi yaminihi ala shimalihi gisna yarantibi sallallahu alayhi wa sallam bu fekke dafa taxaw ci julleen mu ngi julli fi muy taxaw fofu da fay jappé loxom ndeyjor jappé ko loxom chamon moy ndeyjor bi moy japp chamon bi kon lolu sunna bu saxla ci sunna yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam imam malik rahimahullah ci terem bobu nga xamne moy al muwatta netali na fa ben hadith mom itam an abi hazim ibn dinar an sahl ibn sa'd an sahl ibn sa'd as-sa'idi radiyallahu anhu qal kana an-nas yu'maruna an yada'a ar-rajul al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salati dan nañ digal nit ñi ci sen julli ñuy jël sen loxo ndey jor tek ko ci sen kaw loxo chamoy kon lolu sunna bu saxla ci nabi sallallahu alayhi wa sallam imam malik rahimahullah ak yenen ci ay borom xam xam ñenen ñom ñep rotol nañ lolu ci sen téré yu wër yi kon sunna yenenbi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu mata bayyi xel ndaxte mom mo ne nañ julle comme niñ ko gisee muy julle su fekke mom non la daan julle comme nañ ko roy ñun itam ci nim daan julle ngir ñu am julli bu mat ngir ñu am julli bu sel yalla bindal ñu tiyaba yu mat ci sunu julli jojo aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وبعد إخوة الإيمان وإن من أحكام الصلاة الإمامة والإمامة لها مكانتها والشارع لم يتركها على اختيارنا لكنه بين لنا صفات أهلها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما وفي رواية فأقدمهم سنا بقجلتي bokuna itam ci atté yi ñu wara xam ci julli ni nit ki bu toggé digënté ñaari sujud yi shar'an nañ fofu ngir mu jang li ñuy wax ad-du'a bayna sajdatayn bi ci gëna gatt nak moy mu né rabbi ighfirli bu sujudé ñëk su sigé fofu tok laata mo sujudat da fay jang rabbi ighfirli amna ño xamne lolou daf len di rerre dañ koy rerre ba tax suñu sigé ci sen sujud bobu dañuy demat sujud fekk duñ jang dara té amna luñ fay jang té moy lolou ñu wax fofu niki nonu nit ki bala mo selmal ci julleen bokuna ci li yenen tib sallallahu alayhi wa sallam jangale mu jang as-salat al-ibrahimiyya moy اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لولو غيناو بيمو جيخالي تايام التحيات لله الزاكيات لله بوبو ني جانغون سانك نيكي نونو بوكنا سي اي اتي يو جيم سي جولي موي جيتي يونتي صلى الله عليه وسلم جانغال نانيو kan mo wara jité té sharia bayyi wuñu ak sunuy bop ñuy tan ku ñu neex wa yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ku wara jité nit ñi moy ku leen gëna jang alquran fekke ay nit dañu taxaw ñu wara tan kenn ku leen di jité ci julli moy dañuy xol ku gëna jang alquran ku gëna mëna alquran ci ñoom ñu dal di ko jital bu fekke nak ñoñu fa nek kenn mo len dakk ci alquran waye amna ñuko fete kaw wala amna ñuko gëna dekk bëre bobu ñom dañu wara jox koku comme ni ko yenenbi sallallahu alayhi wa sallam diglé bu fekke nak
dañu yom dañu yam ci jang ñom ñep mën nañ jang fofu dañu xol ku leen gëna xam sunna comme ni ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam moy ki leen gëna xam sunna gën leen xam yenenbi sallallahu alayhi wasallam naka la daan julle koku ñu jital ko ndaxte nak mom moy gëna xam naka lay respecter julli comme ni ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam daan defé bu fekke yam nañ fofu ñu xol kan mo leen ñëk gaday comme ni ko xamé ci jamono yoyu amna ay julit yu gaday yu joge makka ñew madina ki len jitu won ci lolu ñu jital ko bu fekke nak ñoy am ci lolu itam ñu xol ki len ñepp dugg ci diine yi wala ñu xol ku len gëna mak ñu dal jital koko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu atay yoyu bokko na itam ci sunna bi ñu xam bu ñu wara xam fofu moy imam bu de dafa selmal ci julleen amna ay afkar yu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daan def te afkar yoyu zikari yoyu le sahaba yi ridwanullahi alayhim jele ci mom waye bokut ci yoyu bokut ci limu jangale imam daldi delu djublu ni dan ñi nek ci kanamam daldi ñaan ñom ñuy nangu ñaan dedet lolu bokul ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan na jang ay zikr astaghfirullah ñet yoon allahumma anta salam wa minka salam ba niñ ko waxe ak niñ ko bindé ci téré sunna yi kon imam na xar itam di ngoy ci sunna bobu bu bayyi lepp lo xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan ko won def ay xétum ñaan wala ay xétum zikr yo xamne nit ñi ñoko gissal sen bop wala ñom ñoko sosal sen bop niki nono bokk na ci imam waro xam moy su selmale ba pare yonal nañu mu tok tuti fek mo ngi djublu penko wala mo ngi djublu qibla fek fi mo selmale fofu lay tok du delu tourner ci nit ñi ba ben dir bu gatt comme niko ñuma sunu yaay aisha radhiyallahu anha waxe ni kana nabi sallallahu alayhi wa sallam idha sallama lam yaq'ud illa miqdara ma yaqulu اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام نانا بو يونتي صلى الله عليه وسلم دان سلمل سي جولين دا فا دان توك توتي واي نا دوغودل توغاي بوبو لوموي توك موي دير بو نيي مانا واخ كادو يوي اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام لول نا اي كادو يو نيو لا اي سيكوند يو نيو داي جيلال نيت كي واي غيناو لول دا فاي تورني دا فاي جوغي فمو نيكون فك موغي بوزيشوني اون وون مون dal di djublu qibla waye da fay tourner legi mo xam da fay djublu nit ñi wala da fay orienter wu ci benen côté waye da fay tourner du fa tok kesse fu toge fofu nak fofu mu jité djublu nit ñi fofu yonal nañ may nañ ko mu tok ba eggali ay azkaram azkar yimuy wax ginaaw julli may nañ ko mu tok fofu ba agale ko ndaxte place jité place bu tedd la nit ki mayu ñu ko mu nek kanamu nit ñi wala muy woné ni mom mo len jitu ci lenn waye nak ci jité julli may nañ ko mu nek kanamu nit ñi kon bu selmalé lepp lo xamné dafa and ak julli bi may nañ ko itam mu nek sen kanam fofu ci dir bobu moy mu agalé afkaram comme ni ko waxé ci ponk fiqh bi rek at-tabi'u tabi'un moy at-tabi'u fi wujudi tabi'un fi al-hukm kon ko zikr yoyu ñom dañu top julli bi kon niñ ko maye mu tok ci kanamu nit ñi ci bir julli bi non lañ koy maye itam mu jàngé alkar yoyu nga xamné sunna moko jàngalé fekk mu ngi nekk kanamu nit ñi waye bu paré ci lool rek da fay jog daldi nekk nit ñi ci seeni safé wala mu jog genn dem yoonam kon yoyam dañu nekk ay atté yu nit ki wara xam ci bir julleem ngir julleem gëna sel ngir julleem gëna mat ngir mu baña am lenn lo xamné de ci moy sunna nabi sallallahu alayhi wa sallam waye ñu jéxalé fatali né téwlu té muy al khushur mom lañu gëna nam ci jullé nit ké limu am ci jullé moy lim ci téwlu qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un nit ki bu féké mu ngi julli na jël xélam def ko ci limuy julli waye bu jël xélam du ko yobb ci fenen wala ci yenen xalaat mo koy xalaat dal di faté limuy julli ba nga xamné mom bu féké mu ngi jang du xam sax la lay jang bu joggé ci premier rak'a bi ñew ci deuxième rak'a bi da fay faté lan la jangon ci premier rak'a bi ndax té xélam nekk won fofu kon nit ki da fay dal li téwlu bu baax jël bopom ak xélam concentré ko ci biir julli bi ngir mo mëna xam limuy julli ngir julle gëna mat ngir yalla nangul ko julle bobu nim gëna maté
suñ xolee fi yàlla di ne ya ayuha alladina amanu la taqrabu lsolata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, bu leen jege julli fekk yenn ngi mandi mooy lu jiitu ñuy araamal sàngar. Yàlla ne leen boo leen mandee bu leen jege fi ñuy julle, mooy bu leen dugg di julli fekk yenn ngi mandi. Lu tax? Ngir ngeen mën a xam li ngeen di wax. Mooy nit ki bu fekkee dafa mandi du xam lan lay wax si biir julle, waaye nag bu fekkee mu ngi ànd ak xelam lépp loo xam ne def na ko si biir julle da koy xam. Waaye nag ñun suñ seetee suñu jamono yi nit ki du mandi sax, waaye bu duggee si biir julleem xelam mu ngi nekk si leneen, kooku ak ku mandi daanaka duñ sore, ndaxte moom si boppam du xam lan lay julli. Moo tax soo ko laajoon lan nga jàngoon sa premier raka wala si sa julli bi lan ak lan nga jàng, xëy na dootu ko xam, ndaxte fàtte na ko xelam nekkul woon si biir julleem. Kon li ya'lamu almar'u ma yaquluhu fi salatihi, nit ki di xam li muy wax ak li muy jàng si biir julleem lu ñu sopp la, li ñu namm la, li ñu laaj la si biir julli bi. Kon ku nekk si ñun na concentré wu, lépp loo xam ne da koy dérangé wala dafay yóbbu xelam si leneen lu dul julli bi mu daal di ko écarté. Moo xam téléphone yi la mu daal di fay téléphone am wala def ko silencieux, wala ñenn ñi dañuy jël ay écouteur def ko seen nopp fekk ñu ngi julli, loolu itam bokkut li ñuy sopp. Ndaxte nit ki bu fekkee dafa def écouteur, même bu fekkee sax amul lenn luy tàkk foofu teelul dara, waaye écouteur yi si boppam rek mën na ko gêné, mën na ko dérangé yenn dérangement yi. Boo doon julli sax si biir safé bi nga yor sa téléphone jël ko teg ko sa kanam noonu, loolu tamit mën na yóbbu xelu ki taxaw sa wet si téléphone boobu muy xalaat su rukooye téléphone bi marque tel la wala amoon naa bu mel nii wala nii ak nii. Kon loolu itam du ñu war a moytandiku la. Sa téléphone ba dugal ko sa poche ba pare julli, loolu moo gën a sell au lieu que nga koy jël di ko teg sa kanam noonu, nga xam ne kuru ko si ñi nekk sa wet ñooñu itam dañ koy xool, xëj na seen xel dem si téléphone yooyu ak ni mu bindoo. Kon loolu lu ñu war a sóoraale si sunu mbirum julli la. Waaye nag nit ki bu daan julli téléphone am sone, ndaxte nit day fàtte bu fekkee téléphone bi sone na may nañ ko mu daal di génnee téléphone am fay ko. Yëngatu yooyu muy def ak mouvement yooyu ñuy def wala muy def, loolu dañ ko koy jéggal, ndaxte al harakatul yasiratu li maslahati salat li maslahati salati muqtafara. Lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy def fekk bëriwul ëpput ngir defar julleem, loolu dañ ko koy jéggal, loolu dañ ko koy may, duñ ko ko jàppee. Te itam si beneen anam nit ki loolu muy occupé wu moom, nga xam ne dafay jël xelam def ko si téléphone bi ak di ko fay, loolu moo gën a woyof ko muy bàyyi téléphone bi di sone wala si kanam tuuti mu sonewaat daal di yóbbu xelu nit ñi di leen dérangé si seen julli. Loolu mun na ci jëlee bàkkaar, waaye nag bu fekkee dafa am loraange si moom li muy occupé wu di fay téléphone am, loraange boobu si boppam lay yem. Kon nit ki su fekkee téléphone am dafa sone si biir julli na ko génnee fay ko daal di ko dugalaat continuer julleem, waaye bu ko bàyyi foofu muy sone wala muy répété di sonewaat di, parce que su defee loolu mën na ci gàddu ay bàkkaar, ndax li muy yóbbu xelu nit ñi si sonneri téléphone am boobu di leen yàqal seen teewlu biñ amoon si seen julli. Mbokk jullit yi nañu gën a xër si fàttalikuwante ak fàttalante lu jëm si sunu mbirum diine, rawatina farata yi nga xam ne bés bu nekk ñu ngi koy def ngir ñu defee ko nu mu gën a sellee ak ni mu gën a matee. Ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu dégg ak toog. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma rda an sahabati ajma'in wa an alkhulafai arrashidin abi bakr wa umar wa uthman wa ali wa anna ma'ahum bikaramika wa rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وفقنا لما فيه رضوانك عنا وأصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا
نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.